donc ñu ngi koy ñaanal buur Saalum gi yal na mantoom bi ràpp te mu ràppal ko nag yal na doxal ba ñépp ne bu ñu yegoon gaaw a fal buur Saalum Gédel ci wàllu développement ci wàllu jàmm ci wàllu teraanga ci wàllu lépp loo xamee ne njëriñi askan wi la et bu ma jógee foofu nag dinaa def benn plaidoyer boo xamante ne nii lii muy def muy culture dafa am solo te dañ ko bugg a sàgganee nag ci suñu réew mii bu fekkee ne naxante wuñu waxante nañu dëgg culture dañ ko bugg a sàgganee man mii di wax ak yéen parce que gama dëkk conseiller municipal laa fa président commission culture laa fa mais xamal naa suma bopp ne culture vraiment dañ ko bàyyi en rade ba tax na initiative bii Gédel def am na solo am solo bu capital boo xamante ne nii am na loo xamee ne dina ko fàttali te ci biir fàttali boobu mën na ko inculquer it aussi loolu mooy li nga xamee ne dafa am solo benn visionnaire africain bu mag doon na wax ne il est plus facile de détruire des structures matérielles que de détruire des idées traditionnelles yomb na lool gën na yomb nga yàqate fi lépp luñ fi jëmal taxawal ko muy maanaam Sénégal bi yépp sax mboolem liñ fi taxawal ci ay immeuble ak i bâtiment ak lu munti doon bu yàq jotee ñu jël li ko war a mun a yàq wallaay buñ dawalee diir lépp rasé ci suuf waaye gis nga nag diw buur la diw nangam la diw nangam la jikko yi maam ya pour nga jëlee ko nag ci xeli nit ñi moom jafe na loo yàgg na fi ba ñuy woy amul géer amul géwél yàgg na de waaye ba tey géer ak géwél a ngi fi nag te jógagu fi de donc dama bëgg nit ñi xam ne et plus particulièrement le gouvernement du Sénégal damay attirer seen attention ci lii nga xamante ne nii moom la Buur Saalum Gédel Mbodj organisé am na sens am na objectif dama leen bugg a xamal ne ñetti kilifa ñu ngi ci Sénégal gii bu nguur gi fexewoon ba ñu lëkkaloo ànd doxal dara dootu jafe ci Sénégal muy kilifa nguur administration et politique confondue benn kilifa diine ak kilifa aada ñetti kilifa yi bu ñu lëngoo ñi nga xamee ne ñooy kilifa nguur jox leen la war ci ñoom jox leen gëdd ba war ci ñoom wallaay Sénégal dara dootu fi jaxasoo wala lu fi jaxasoo dinañ ko gaaw a lijjanti ba mu lijjante ko ci lu wér nguur gi nag am nañ tendance négliger kilifa aada yi faale lool kilifa diine yi dañ leen ragal yaakaar leen it ne buñ leen tallalee loxo ñu ñaanal leen ñu am liñ bëgg yàlla rek a koy joxe bu caaxaan fàcce dëgg des wallahi sëñ Abdoulaat Mbàkke ànd naa koo xamee ne du ma cité turam waaye xam naa ko mu ànd ak yaay Abdou Diouf ñu toog yaay Abdou Diouf ne sëñ Abdoulaat waay sëñ bi dimbale ma ndax suma doom ji faluwaat mu nekkoon jamono élection comme fii ñu toll bu waxee sëñ Abdoulaat jëlale mu waxaat mu jëlal ba ñetti yoon sëñ Abdoulaat ne ko soxna si àndal ak dal gis nga saa borom mooy falaate mooy folli it man mënuma laa ñaanal lu tax sa doom ji falu saa borom moo ci ànd mu falu àndul ci mu folleeku bu ma mënoon a ñaan luy tax sa doom ji falu suma doom laa koy ñaanal mu moom réew mi Cheikh Abdoulaye Mbacke wax loola te muy dëgg bu wér sëriñ si dañuy ñaan yàllaay maye
kii ñaan waxut dëgg kii ñaan lu waxut dëgg kay maye moo wax dëgg loolu mooy réalité ma bëggoon nag ñu xam ne kilifa aada yii nga xamante li ñu nekk ñoo ko moomal seen bopp la culture est l'âme d'une nation la culture est l'âme d'un peuple bu ngeen defee seetlu mooy tous les continents du monde sauf l'Afrique tous les autres continents se sont développés à partir de leur langue et de leur culture boo demee Europe réew mu ne la muy làkk ca la jàng formé ca ay cadram développé ca réewam nga dem ci arab yi ca la ñuy làkk ca lañ jàng ca lañ formé seeni cadre ca lañ développé seen réew ak foo munti dem nga dem Asie chinois yi japonais yi coréens yi vietnamiens yi ak ñëpp ca la ñu namp muy seen làkk seen culture ci lañ sukkandeku ba développé wu boo gisee ñooñu nga xamee ci seen làkk ak seen culture lañ sukkandeku raw nañu ñun pays africain yii parce que ñu ngi sos lu ne di ñu koy indil fii ñu koy jëriñoo waaye ñun sosuñ fi lenn yóbbul leen ko ñoom ñu bugga nag vraiment bàyyi a lancé appel nguur gi ñu bàyyi xel ci loolu lii Guédel def man de ni ma ko gisee objectif am mooy mu fexe ba lii buy faral di am gune yi ñëw di déglu di seetaan ñu leen ay xamal loo xamante ne ni xamuñ ko woon ci ay jikko yu baax ay jikko yu rafet dina am solo gis nga ngor amoon na ci Sénégal waaye daanaka jeex na fi lu mel ni réer na fi mu nekk nii jom amoon na Sénégal waaye mel na ni réer na fi yéen a ngi dégg yeneen jikko yi ci des nga xamee ne moo taxoon le Sénégal nekk un pays de la teranga amul benn pays bu ñu cité dans le monde entier ne c'est un pays de la teranga sauf le Sénégal c'était dû aux valeurs de nos ancêtres loolu moo ko waraloon mais actuellement nous ne sommes pas le pays de la teranga hein parce que nous sommes dans toutes les sauces on a sali nos mains ci n'importe quoi pour des intérêts yoo xamee ne amul benn solo jom ak ngor ak dignité moo am solo nañ góorgóorlu gouvernement bi dañu ne pour bâtir le futur il faut se référer sur le passé loolu laa bëgg gouvernement bi ñun peut-être échappé nañu waaye bu ñu amee Pastef dugal li nga xamee ne mook aada mooy aada ak cosaan ci école sénégalaise yii jàngale ko gëmloo ko nit ñi jàngale ci suñu làkk yi dinañ former ay cadre yoo xamee ne na yeneen cadre yi di defaree ay portable ay ordinateur ay télévision ay nangam buñ ko jàngee ci suñu làkk ak suñu culture dinañ dem fekk ay génération ñu defaral ko suñu bopp les chefs coutumiers nañ leen bàyyee xel nañ xam ne représenté nañ dara ci réew mi nañ xam ne déglu nañ leen ci réew mi nañ xam ne mën nañ dara ci réew mi mën nañ ñoo jàppale autorité yi ba ñuy régler lu bari loo xamee ne nguur gi ñu ngi ciy am ay jafe-jafe tey ji jërë ngeen jëf